asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba ñetti fan ci weeru safar muy weeru diggi gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook fanweeri fan ak benn ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar ñetti fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci àllarba ji rafetul àllarba ju nekk nag dees ci tere wattandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanuk bis bi yow yàlla na nga ma dimbali ci ma lay tudd ak di la sant ak di rafetal sak jaamu allahumma a'inni ala dikrika wa shukrika wa husni ibadatik allahumma a'inni ala dikrika wa shukrika wa husni ibadatik xadiisu bis bi tey day wax ci màggu kàttanu sunu boroom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom day ngëb suuf si ëllëg bis penc daldi lem asamaan si ci ndeyjooram daldi wax ne man maay buur bi ana wóor yi nekkoon ci kaw suuf xadis bi Buxaari yi moo ko nettali qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqbidu llahu al arda yawma alqiyaama wa yatwi samaa bi yamini summa yaqul ana almaliku ayna mulukul ard rawaahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn, tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom, tàkkusaan ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom, timis juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar, gee juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dina fenk juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn, di so juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.